asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru mee ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub àllarba bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy tere rek wattandiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu. ñaanu bés bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. xadiisu bis bi jëlee nañ ci anas yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Medina fekkoon na leen ñu am ñaari bis yu ñu daan fo maanaam ñaari bis yu ñu daan feete. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen sunu boroom watteel na leen ko ñaar yu leen gën muy bisub korite ak bisub tabaski. xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili, takkusaan fukki waxtu ak juróom-benn wu tegal fanweeri simili, timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn, gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett, di soo fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. waxtu dog wi fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.